ginnaaw bi mu ñibbee dem na ca Futurs Médias jàmb fa lii nag la fi wax Assane daal muy depuis 2009 daal daanaka mat na fukki at ak juróom fayeeku wuñ ko itamit fayeeku bi daa mel daal dañuy estimer war ngaa mën a fay nangam te avisé wuñ ko itamit bi ñuy tëji kontam laaj ñu ko dañoo xëy ni ràpp. waaw Madiambal Diagne de Souhaïbou comme que nagu seeraas la bis bu rafet lay xaar. moom jërutoon yàkkamti. moom waaw comme ça bu la leeree ni lii moom mën naa nekk jurut yàkkamti quoi. waaw ay mbiram jurutoon yàkkamti. te moom it expérience am des na. moom Madiambal Diagne. nu waroon def. ndax bu waxee mu ni depuis 2009 ba léegi gars yi maanaam ñun duñ fa ñëw di fayee ko dañ koy xaymaal rek. waaw léegi buñ ko xaymaalee mi ngi fay wala fayut. loolu lay wax ji daal. buñ ko xaymaalee mi ngi fay wala fayut. mën nañoo jàpp ni fayut ndax buñ ko fayoon xaj na dina dem fay ñu koy xaymaal depuis 2009 ba léegi nii demul fay. beneen bi président Macky Sall bi mu fi nekkee ci mois de xumalan bii jàll na mu ni gars yi yëngal nañ ko pour mu fay. mu toog muñ. affaire bi du muñ. booba la waroon na daal dem waxtaan ak ñoom bu leen mënee baalu mu baalu leen bu leen mënee fay mu fay leen lu yem ñu bindal ko sekk ni ko xamal ko ni ko fay nga mu daal di mën a ñëw toog jàpp boppam. bindal ko facture am mais bu fekkee ne toog na muñ nee nañ ko kaay fay mu bañ ba fi président Macky Sall nekkee toog muñ kaay fay mu toog muñ bañ a fay ba gaa yi ñëwaat ni ko kaay fay foofu mu mënut a toog muñ. li mu war a def léegi mooy daal di fay. su ma ko déggee. na daal di dem fay li mu war a fay continuer nekk ci liggéeyam. loolu daal laa ci gis joxe hélas. benn point boobu rek nga ci gis. waaw comme nee na fukki at ak juróom yi daal moom ci ni waxam yow di gis nga ni moom nangu na ni ameel na moom. waaw ni mu waxee. nangu na. gars yi ni ñu doon doxee doxinuñu woon dañuy toog rek dañuy taayee ñëw xool doxin professionnalisme dañuy naan ko rek nangam nga ñu yoreel. mais yow nga dem fay. waaw ni ko kaay xam nga yow des fois bu la message indil facture courant. wala nga jékki ci gisoo yow yaay dem déclarer. voilà yow toog nga ba taay jotoo facture courant nga ni lu tax nga déclarer. waaw mais beneen bi nag ñii bi ñu ñëwee bi ñu koy fayee ko dañ see waroon def affaire professionnalisme. oui ñii ñëw nii bees dañ leen di xaar ci professionnalisme dañ leen di xaar ci jubal. lan mooy professionnalisme nu ñu war a doxalee. mooy ñu daal di dem bu fekkee dañoo war a dem bu dee loi bi loolu la wax ñu dem ba àgg société am xool société bi nan lay doxee. ñu xool li ñu war a xool yépp jox ko àqam ak yelleefam ju mat sëkk bu fekkee dañ koy bindal ñu bindal ni ko Madiambal kaay nga fay ba mu bañ ñu doog a tëj compte buñ tëjee compte étape bu mu laaj waruñu si sàppe benn ndax buñ si sàppe rek day doon def mën nañ koo sàppe si ñeneen mais bu dee côté Madiambal ak ñeneen ñu jàppandi leneen lépp dafa war a jub leer nañ lépp dañ ko war a teg si yoon lu leen yoon may ni leen kii am na àq jooju rek nañ ko appliquer. waaw mais pourtant démb fii wax naa la fi nee naa la impôt ni muy doxee ci liñ ma wax. am nañ droit nga war a fay yow Assane fay si woo ñu tëj sa compte. non amuñu si droit. dañ laa war a bindal leetar ni la kaay nga fay yore nga temps. waaw Madiambal si lim la wax nee na sax bu ma neexee ma xool ni mu koo fay ñu ànd dem tribunal. moog waa M bañ àtte ni ko da ngay fay Madiambal mu doog a fay mais ba tey compte bi moom liñ war a yéex a tëj si la war a bokk. d'accord waaw comme ni ko Elas waxee xam nga compte bi tey jii. Elas man na ma ni mu ko waxee woon démb xam nga compte bi tey jii mën na ni compte bi mooy compte journal bi. yow am nga sa compte bopp. xam nga ñoom dañu am seen compte bopp am seen nangami bopp. léegi nag am journal bi ñu ni compte bi la journal mën nga faa def 100000 buñ ko tëjee nga ni tëj nañ sama compte. 100000 waaw te booy dañoo war a tabaski ji nañ si bàyyi xel. macha allah Alaaji Madiambal